mun ko ba ke samba lawbe nake fexe mu jin laba mun ko man lu may doyee teggin ndax sama kilifa dama yónni ni naa la ara yaag samba lawbe te yaag samba lawbe amul kenn ku mën a tax ngeen mucc sëñ bi nekk ba mu yàgg mu ni ko bu kabbir kaba bee kabra jin kabra ba am jin jama lem taxaa siri takra ba mooy bu kabbir kaba mooy yow ndaw li jóge sa kilifa bee deeroon nga ni ko jin lay dëgg-dëgg takra ba lu dul yàlla tabara neen te takk moo bind lem jama malaaka ñi dëgg gi ne malaaka ñëpp yàlla la bind daman kooku rek laay jàmm mu ni Sëriñ Tuubaa xaaral ma wan la dangaa xamul waaye wali yi fi ñëwoon ma wan la di ma leen def daal di indi ñaari jël yax teg ci kanam Sëriñ Tuubaa ndax wali yu mosa rey jël na ay yax teg escalette sa kanam wali yu bu fa mos a jaar bu la reyee da lay siddi teg daal di jël ñaari jël yax teg ci kanam Sëriñ Tuubaa lan la wax Sëriñ Tuubaa saw mun taqee taw mun taqee jal xaala baa mux jën taxaal la baa jidee jix din sa baa mooy buuri àdduna yi doon tëtalu bi ñu leen fi indee seen i yax a ngi nii wala yi defoon am nañu basin bi ñu leen fi indee seen i yax a ngi nii yow nag amul kenn ku mën a tey yow Sëriñ Tuubaa sa yax des fii loolu jix din sa baa mooy amul ci àdduna ci laa ko jëlee waaye sëñ bi daal muy daal di ree daal di ni ko damaa defe woon ni am ngeen xam ngeen jinne yi waaye amu leen xam-xam uti li ma am jën taama na jaa kibaar leen jaata xijjim tabara taama tuuti si baax waaw waaye tënk rek ba mu demee bay wax ba wax jëm nar a bari dafa riir wuti sëñ bi bu xaar ma def li ma tax a jóg ndax dama wax naa la rey wax ak yow ba mu nee bëri ba jub sëñ bi dafa am lu dajee moom fël ko xët ko mu daanu cër ginnaaw géej bi am nañu ni kooku maam Cheikh Rafa ba mu seree ak yuuxu yu ca kaw seen maam ak jinne yëpp dañoo génn jël seen i ngànnaay dañuy songu si Sëriñ Tuubaa waaye ba ñëwee ba seen maam dañuy yegg leen suuf ñu yegg suuf mu ne waxoon nañu buñ fi amee ten leen teewra miskin muy juróom-benn téeméer at xaw zaman dina fi ñëw te kooku moo ñu war a ram rek te tamit moom la ñu war a jébbalu déglu leen kii ba xam ku mu doon jinne yëpp ni tekk ndax am na kuy dóoree da kenn gisu ko te xamuñu fu mu féete te sëñ bi neewoon na ko da nga am yu teggin bu njëkk bi jinne yëpp sukkee nag ci kanam Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa dafa jóg taxaw ni ko kem leen du tey xin la saba bii kin raba jaamen te jeexin tabrexin kiltiti bu baax jëmba ngi joo xam ne ba yàlla sàkkee jamono ba tey mi ngi fi di jaamu yàlla te mosu koo mooy kon wattu leen baykin su baykin naaxa jaajee xit mu baa jiilu su baykin jarku jooju baykin raba dafa gudd te waxtu yu jot waaye fañ mujjee mooy seen maam dafa daam jël jóg taxaw jël loxo ba teg ca dënn ba ni ko taa miska miskin taama taw xew tóori baa tin lee tawra miskin fajir naa ak xibaar tey de wóor nañu ni ñun amuñu woon xam-xam wóor nañu ni ci ay caaxaan lañ nekkoon waaye kabaa sutara xeexee ka miska baati baa xee taw taama la jaasi bi abdil xabaar bis ni ki tey yaay géej gi xam-xam yi Sëriñ Tuubaa ànd nañoo tey ànd nañoo yow te dooruñu dellu ginnaaw kon ñu seen affaire ñoo ngi sant bu baax a baax ñu ngi sant bu baax a baax yéen jotaay bi xat waaye ñoo ngi lay ñaanal bu baax jàmm tawfeexi Sëriñ Tuubaa nga am ko ndax am nañ ci njort lu rafet waaw am nañ ci njort lu rafet ndax Sëriñ Tuubaa yaa ngi ko bind yàlla bind kon wasalaam wa rahmatullah maa ngi tudd bu baax ci bu def asalaamaaleykum yéen ñi ma bokkal Serigne Saliou Mbacké ndigal li mooy ngeen jullee ci baas bi sëlmal ci baas bi diglu ma ñaan ngeen nangu sama ñaan koo xam ne nag yàlla dafa nangu balaa déwén bokkoo ci ñun fekk dem duma ko contre ndax duma contre dogalu saa borom nan teew ci baas bii ronu baas bi laax nag bu kenn génn baas bi toog jublu penk ki am kattan te ëpp ñëpp doole muy suñu borom ñu fëgg buntoom ñaan ko mu may nu li ñaan ko li ñu bëgg nañ ko daan defee at mu ne te di ko fekkee soxna Mame Mbar Mbacké maa ngi ñaan merci bii ci xëdd bi ñëw xëdd Ismaïla Ndiaye jëwriñ ak Pape Khalid Sarr nañ yegg si fii ci xëdd bi ndigal la ñëw xëdd te ñëpp yeesal njàpp te waajal waxtu wi fasal woo ma la fi de waaw te waajal waxtu wi wasalaam asalaamaaleykum